Alni mbata fo kontano. Hmm? Ibo na fo Angleterre. Eko fo isina mabe. Hein? Nsita sanje fo la gamo manji. Molu jusol fenket. Wara alay munke mu won kunoje. Hein? Kabona fo Angleterre. Dunia be kolere nyame sirfo. Akatin ko jandi tala makati. Na bodo makala janno. Masha Allah. Hmm. Masha Allah. Hmm. Alma alay khajol be jara allo nyamu munti korda kono jamono kan kajale yalo sinano le ya foko albelonde al safo kon sinano gamola nyamun soto mba dandila solo kono bari albuka ka wo nyama nali mun natal ya kamono so kono al sejalul bondi molto al yalla fem bondi al yadi kono ndamma nyaaje kudo ke doja woyen sewo parce yentele ciri koni ka mari cilna anata yefem bondi parce yal yal ne ko awobe alni wol temale obi wolbe alni wol temale aha Allahu akbar Allahu akbar akaten ko altenina no la janna dal aha al relation alni ma nyoma nyanyo fo kontano mashallah mashallah donc wonyamolo atal mum baba ñollet al munafiyam bellet comme alfon ka fo ñami nimbenta ja nimbe mané bem al bem karam molti barnal bidjan al ko khalifo da mon non karam molti al bemu talibolti waye molni modol fata al ma wo mela ara nñ ci laaj ma ba xormot insha allah rabbi insha allah insha allah insha allah ñewu mi fontal ti yalla ñi ñata juralu yi allah akbar ah ma sha allah ma sha allah hmm yalla ñi katal ki mata zero ko mata wara ke ke ni na rak salaru ko no ko kamal ba se Seru fonyar inshallah ala barka ala barka ala barka okay okay inshallah na me ñor la ñaar fo la mi ta ñaar inshallah bari ma indo yi nankani jaar bay ma wax lol tuté rek ah baxna ni de ma sha Allah li nek fi rek xamna wa quoi ma sha Allah munas fi la way jikal lu ndiyasu ma sha Allah ene ci affaire bi sama la sina def tour bi nakala Fatou Fatou Sané de nga sosé sukoro ko le kortanate alnata gamola hmm nan la gambo mel nehna te dara commencé gout hein te dara nehna ba paré te dora am machallah inshallah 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 ite be ko ne wallahi molo jibe yedi amo alhamdullah donc wo ñamalo ci do asu mashallah sama hajol be jaral lan ci lañ ma ba xormal momay mundo ko alama ala yake lay la kuma bar ko do jaje fa munas da ngay tourner xol ma fi ko lo ñari hein inati ba mala tabirol ka di mol la ya dom alama ala hajol jara subo ñama mo folo fenti jam mo se mundo mano ñin tambo ça c'est le chef du protocole Merci. Grand ça va bien. Ça va ça. Content na ci yow. Mais merci beaucoup. Waaw. Naka gamu bi. Dam bu def. Ça va bien. Waaw. Vous êtes en forme. Waaw, je suis en forme. Vous êtes prêt pour faire le travail nécessaire. Dérouler normalement. Ouais. Alhamdoulillah. Donc ci moy Bakari, ci moy nek ci wetu Khalif bi ak Chelif Moulay Omar. Omar. Du début à la fin. On vous attend de la cérémonie officielle jusqu'à demain. Merci beaucoup. Inchallah. Ah, kéré sama rak la. Machallah, Chelif. Ziarnal. Ziarnal. Cheikha Aïdara Machallah Ñu mo sénélé kun ko lé tan kali bi ñu kuné ba do ko la machallah alma alay khajul be jara al nñ ci la ba xor mod la la ko war ko do ala barka alay fem fem ki jan ala sa be falen du do wajabo la inshallah ha inshallah c'est la sénélé amin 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 machallah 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 assalamu alaykum la ñu mo ba ma ñu lati de wallahi ila ki Allah wajj. Al malay hajul bejara. Dual jabital. Dual jabital. Alhamdulillah. Dual jabo yala ko commencé mondol. Je dem wulu. Ala ya so harje la. Abou kadolo me. Ala jab dual jabo lan. Fon ninke jele banko ke kadolo me. Asiatal de.
ala la tendo inshallah rabbi ah ah ala barka edru nabi la meje nabi jan eh nya commencé di malakul yo la eh ya jer jam so ko ñu ko ñu ko suso on ka ko ñas gën wala ñaw ak wallahi wuta ama dual be jabi la mo moy munci almare ya ja ifambla albukal la kudwa dimul lon ma riwon ala sa be sonya altel tal wol se fini ta abandal inshallah ha inshallah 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 rabbi mo kana manke mo kana sana mo kana arya manke wote bayla inshallah inshallah wala ani jaro wallahi ani jaro keri wallahi sati al magdalla mo so wallahi sa funda nyati din wallahi adunda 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 faya mama dun lefta ma sakunda sai civilization dun tane banko ka fara be dami nay sa te te kapu ma wala iko wa fa sibu amad allah akbar nyaw fay de na fay na ta ta ya do si do fe si do fe si di nañu ñu ngi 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 lote ñinna lote ñinna me filmero law siru ko layla hayla la la hayla la suba bi janne lo bi janne marinta nati la siru ko layla hayla la hayla la duwa sijabi kodo yeseto firu yeke siru ko layla hayla la layla allah mudo hayla la siru layla badanya kondo badanya kondo siru ko layla hayla la layla hayla la siru ko layla nde mama sido o mutitaro leti sido ko layla hayla la nde mama sido titaro le mu sido ko layla hayla la marimma todum sumela haydara siru ko layla ayla la layla ayla la al sugo mudda ayla la yes anoma todum mama haydara siru ko layla ayla la na chemodina je chemodina na nde do mato mama sedi siru ko layla ayla la chemodina chemodina adina adina layla ngoto mato don tiyani haydara siru ko layla ayla la la ayla la ali chekum murodiyata kandal nama siru ko layla ayla la murote mamuna nata siru ya momuna ta isisi kaira kono haydara bariyara fam ite mambete ngo siru ko layla ayla la siru ole jartala siru ko layla ayla la tata mane ndenite jagarlo tako sanofi du yambu layla hayla la gamu ala daw mena du be janne mbar ko be janne siru ko layla hayla la ha
sama bir genn na ulax bi genn na sirugo la ila ila la.